aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki téléspectateur Best Net ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baloo àq di leen baal àq di nuyu suñu technicien oustaz Lamine Samaka di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam di ñaanal kilifa diine yi yëpp xalif généraux yi njiitu réew mi yal na yàlla defal leen jàmm ak jaamu yàlla gunu nangu yàlla mën na ko yal na yàlla def ko bu nu amee jàmm rek réew mi day daal di am jàmm su ko defee ñi ngi wan ak yéen ci yërmande jooju nag du nu fi jógee waxal nañ leen ni am na genn waajoo xam ni yàllaa ngi ko jéggale ci xaj boo xam ni da ko romb mu mar mu fexe ba dugal baag ca teen ba wëgg xaj bi naan ba màndi sunu boroom jéggal ko ba loolu amee saxaaba yi ni ko ndax bàyyi ma sax mënees na cee am àjjana yonent bi ni leen lépp lu yor xol bu tooy rek mënees na cee am ab yool lépp lu yor xol bu tooy mënees na cee am ab yool kon mbokk yi naka noonu tam ci la amee jigéen goo xam ni moom it ci ñàkk yërëm bàyyi ma ci la ko yàlla sunu boroom tàbbale sawara muy jigéen joo xam ni dafa jàpp menn muus tëj ko ci néegam joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba muus ma mujj faatu ca la ko sunu boroom alage kon mbokk yi loolu lan lañ ci déggee mooy ni kii dafa def lu baax ci bàyyi ma yàlla jéggal ko kii def ab safaan ci bàyyi ma defu ca lu baax yàlla jéggalu ko moo tax yërmande dafa am solo yërmande mbokk yi am solo goo xam ne bu nu ko xaman kon nit ku nekk dina yërëm waxuma la day yërëm mbokkum jullitam waaye lépp lu yàlla bind danga ko yërëm di nga yërëm bàyyi ma di nga yërëm njanaaw di nga yërëm ndax yàlla mi nga xam ni moo bind bàyyi ma rabbana ma xalaqta haza batilan yàlla amul lenn lu mu bind loo xamante ni daf koo bind ci ñàkk njariñ tax mu bind ko waaye lu mu bind rek am na solo soo xam ni am na ko moo xam nga xam ko moo xam xamoo ko waaye am na solo loola kon danga caa war a sukkandiku yërëm loolee nga xam ni yàllaa ko bind mbokk yi yërmande ci la saxaabatu rasul nekkoon moo tax mu ni muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaun ala alkuffar ruhamaun baynahum muhammad ak i saxaabaam ashiddaun ala alkuffari bu nu génnee waa di jàkkaarloo ko yéefar yi dañuy mel ni ñii da nga naan amunu ay xol ndax dañuy xeex ak ñoom di leen cor di wàññi seeni cër di leen rey ashiddaun ala alkuffari waaye nag bu nu dellusee madinatul munawwar ba toog ñoom saxaabatu rasul da nga naan ñii du ñama gisan waaye ruhamaun baynahum kenn ku nekk lu sa moroom lu jekk ci sa moroom rek loo xamante ni jekk na ci sa moroom danga ko koy defal ruhamaun baynahum moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni jullit yi day dañoo war a nekk ñoo xam ni dañuy laayante biir ñenn ñi di laaye biir ña ca des wa taraxamahum fi ma baynahum ñuy yërëmante ci seen biir ka masalil odwi min al jasad comme benn cër bu nekk ci aw yaram mbokk yi cër bi nga xam ni dafa nekk ci yaram ishastaka ba'duhu bu fekkente ni cër booba daa am lu cay métti bu benn cër dee métti ci yaram ishastaka ba'duhu tadaa al jasadu kulluhu yaram wépp a koy yëg yaram wépp day commencé yëg ni cër bi mi ngi metti mel ni sa bëñay metti yaram wépp a koy yëg parce que bëñ du metti bët di nelaw wala loxo di nelaw bàyyi bëñ muy metti déedéet yaram wépp a koy yëg doo mën a nelaw bu loxo dee metti yaram wépp ay ànd di ko manifesté wu moo tax mu ni tadaa al jasadu kullahu yaram wi day ànd ñoom ñëpp di yëg ni cër bi mi ngi metti bi sahri ci ñàkk a nelaw xataa yasabal alama ba kera mettit wa di dem min zalikal oddu wi ca cër booba bu mettit wi jógee ca cër boobu nag cër yëpp àndaat di liggéey normal di nelaw normal kon mu ni jullit yi noonu lan war a mel danoo war a mel ni yaram comme ni mu rotee ci benn xadis boo xam ni Seyna Omar moo ko def Seyna Omar di doxantu guddi ba ci benn place publique mu romb fa ay nit ñuy nelaw
waaye ba mu leen rombee mbokk yi nu Seydina Omar def daa dem woowi Abdurahman ibnu Awf ni ko Abdurahman kaay mu ànd ak moom ñëw ba fa nit ñay nelawe ñu toog ci seen wet mu ni ko dama bëgg ñii di nelaw fii ñu toog fi di leen wattu ba asamaan set ndax bëgguma ay nit ñëw fi teg leen ay sàmba booy di dal ci seen kaw su ko defee ñu taxaw fii ba kere asamaan di set su ko defee ñu soog a dem. Seydina Omar bi mu àndee Abdurahman ibnu Awf ñu toog foofu di garder nit ñi ba nu noddu fajar Omar daal di jóg ne assalaa julli nit ña daal di yeewu ba nu yeewoo nag Omar ak Abdurahman daal di soog a dem. kon nga gis ne loolu lépp ci yërmande la bokk. ñu jëlee ci Xasan an rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom it mu jëlee ci yonent bi annahu xaala nee na budala u ummati la yadxuluuna aljanna bi kasrati salaatin wala siyaamin mu ni ñi nga xamante ni ñoom la ni tudde ñu xamul dara ci sama xeet wi du ñu dugg àjjana ci seen julli yu bari wala ci seen koor yu bari walakin yarhamuhumullahu taala bi salaamati sadri yàlla ngi leen di yërëme ci seen dënn yoo xamante ni dafa sell wa saqaawatu nafsi ak tabe gu nu am ci seeni jëmm wa rahmatu lil jamii al muslimina ak yërëm gu nu yërëm jullit yépp nee na ñoom ci loolu la ñuy dugge àjjana. kon ñoom ñi ngi amee àjjana ci amewuñ ko ci seen julli yu bari wala seen koor gu bari waaye seen yërëmante ci la ñuy amee àjjana. moo tax loolu ak seen dënn yu sell day méngoog aaya ji suñ borom di wax ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuunun bisa ngi ñëw boo amoon ay milliards du la jariñ boo amoon téeméeri doom du la jariñ dara ñun ni lu fay jariñ mu ni illaa man atallah bi qalbin salim ku yàlla jox xol bu sell rek xol bu rafet mu yow day bis booba am nga fa sens mën nga fa am njariñ bis booba mën na laa jariñ ndax sa xol bi ni mu rafete. kon mbokk yi yërmandee ngi noonu ñu bàyyi ko xel ni ko yàlla diggee ci fukki fan yu njëkk yi yàlla na yàlla yërëm nu ci fukki fan yooyu waaye fukki fan yi ci topp tam ñu dugg ci lépp lu nu ci jaamu yàlla na yàlla nangu ko mu nekk ak njéggal ci ñun. ñi ngi ziyaar waa Best Net yépp di leen wax ni foofu la bu leen ko yëkkati wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب